dama nekk Kaolack xale bi ñëw ni ma kaay wuyu sa papa Serigne Bachiru Mbacké ma daldi jóg solo ànd ak moom ñu ñëw fekk ko mu toog mu ni ma toogal ma toog mu ni ma ñun ñii fi ne xam nga lu ñu doon ci yow ne ko waaw mu ni ma lan la ma ni ko yéene wajur mu ni ma du lool rek mu ni ma gis nga sa baay Abdou Aziz sa ngi toog maa ngi toog sa baay Ibrahima sa ngi toog sa nijaay Alaaji Usmaan Kan a ngi toog mu ni ma Alaaji Abdou Kan fexe ba dem sa kër maam Serigne Touba jële ma fa indi dem sa kër maam Maodo jële fa Alaaji Abdou indi dem ca sa kër maam Abdoulaye Niass jël fa sa baay Ibrahima Niass mi indi jël Alaaji Usmaan Kan kole ñu ko mu ni ma damay lay laaj bii gis-gis kan moo ko am ci réew man keroog dama waat ñoom ñëpp ngi toog mu ni ma soo gisee Alaaji Abdou Kan tabaxul ay building ci Kaolack yàlla ak entretenir nit ñu baax ñee tax mu ni ma nekk ci biir këram Alaaji Abdou Aziz nekk ci biir këram Alaaji Ibrahima Niass nekk ci biir këram mu boole ñoo Ousmane Kan lu mu soxla wax ko Ousmane Kan mu dem dox mais loolu nun fekke nañ ci dara fàttewuñu ko parce que man jàng naa Kaolack jàng naa ci Alaaji Abdou ca Kaolack jàng naa ci Mouhamed Yahya ci Kaolack bari na ku ma jàng ci moom ca Kaolack parce que Alaaji Abdou Kan a jur sama ndey bu ko defee yu mel noonu ay héritage la yu ñu war a préserver bu ko defee nit ñi nga xam ni amuñu responsabilité ñu téye seen gémmiñ parce que richesse la bu ko defee ñu téye seen gémmiñ